Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké di leer ci ku tedd ki Xaadimu Rasuul wajuru mu jigéen di soxna Awa Buso moom nag mu ngi nekkoon koo xamante ni ku juboo woon ak boroomam la ku suñ boroom teraloon la ku juboo woon ak boroomam nekk boroom wilaaya ju rëy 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 moom Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngi gane jamono ca Daaru Salaam ci atum 1886 am ñu ne 88 am na wuute loolu mi ngi tombeek 1306 ci gàddaay yi. Cheikh Mouhamadul Fadil sëriñ bi mi ngi ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ngëneel yi feeñ ci ak juddoom mooy bi mu juddoo bi sëriñ bi war koo defal li ñuy wax toqental daf leen wax ne leen na ngeen bàyyi ba timis jot ndax kat gan gii dafa indaale koor nga xam ne kon ragal yàlla gi daf ko judduwaale loolu bokk na ci ngëneel yi feeñ ci ak juddoom moom Cheikh Mouhamadul Fadil. moom Cheikh Mouhamadul Fadil nag nekkoon ku bëggoon sëriñ bi lool nga demoon na ba nga xam ne moom sëriñ bi moom jàppewu ko way jur moom ak njuréelam daf koo jaay jëndee ko ak taalibe dëkkoon nag ci di liggéeyal sëriñ bi jàppee ko nag ab sëriñam waaye jàppewu ko woon way juram moom Cheikh Mouhamadul Fadil. sëriñ bi moo ko dalal jàng moo magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Moustapha moo leen jàngal alxuraan ba ñu àgg suuratu yaasin mu jébbale Sëriñ Daam Abdourahmane Lo xam ngeen ne Sëriñ Daam Abdourahmane Lo maanaam njabootu sëriñ bi li ci ëpp moom moo leen jàngal alxuraan foofu la jàngee alxuraan ba wattu ko Mamour Diallo jàngal na ko xam-xamu fiq waaye ci maam Cerno ci la jàngee xam-xamu balaaxa ak xam-xamu mantiq ba peeg mboolem fànnee xam-xam yépp nekkoon ku bari woon xam-xam loolu déggul xarab loolu moom sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil. bokk na ci ngëneel yi nga xam ne moo feeñ ci ak juddoom mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab boobu yi bi weer la woo xamante nii ne moom weeru rajab weeru bari ay ngëneel la ndax ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yooyu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem asamaan moom la ñuy wax laylatul isra wal mihraj moom la suñu borom di wax ci subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa maanaam mi ngi bàyyi ko masjidul haram te mooy Màkka jëm masjidul aqsa te mooy baytul muqaddas fa la ko suñu borom yéegi nag jëme ko asamaan ba mu àggee fa la ko suñu borom subhanahu wa taala joxe julli juróom ci la indaale kon sërite bii di julli juróom kon ci weer wi ci ñaar fukk fan ak juróom ñaare ca la rañaanu dem asamaan fa la ko suñu borom subhanahu wa taala joxe sërite bii di julli boo demee ca raaya sëñ bi mi ngi ko fay nettali nag ko suñu borom joxe boo demee ca raaya ak nuun ya ak miim ya yëpp sëñ bi ma ngi ko fay leeral ko tedd ki kon Cheikh Mouhamadul Fadil nekkoon gëneelu suñu borom loo xamante nii ne maanaam yërmaande nit ñi la woon juboo woon ak boroomam lool doonoon koo xamante nii ne dafa bëggoon sëriñ bi ba jàppewu ko ab sëriñ waaye jàppewu ko waajur ab sëriñ la ko jàppee ndax daana wax naan yaa raa iman misla sayqi mahalan fala tatara yow mi wér ku mel ne Cheikhul Khadim de sama sëriñ da nga xam ne doo ko gis ku bëggoon sëriñ bi la lool moom Cheikh Mouhamadul Fadil.